salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Fee mu fii ak feneen ay ca mi ngi noonu suñu poulet farci ak vermicelle la ñuy defar ñu daal di am foofu suñu nokkos lu ñuy def mooy jël suñu ren herbe épice lakk ginaar ñu daal di ko cay laal gis nga ko daal di ciy laal benn kudd ñu daal di tëj neex a tëj bay bëgg a dee ñu daal di jël suñu ren herbe épice nokkos bi gis nga ko nii daal di ko ciy laal pour rappel ren herbe épice mi ngi Auchan mi ngi EDK ak exclusif ba pare boo leen fàtte aussi jël numéro yi ñu leen di bindal ci fin wu vidéo bi ak site web yi pour commander seen pack Ramadan nga xamante ni bii 7800 la doon jar ñu jëlee ko foofu di leen ko jaayee 6000 francs mu yomb bay bëgg a dee ba pare épices yi dafa neex ba nga ni ma lii lu mu doon gis ngeen ko def nañ ci moutarde def ci lingom def ci vinaigre laal tuuti huile d'olive suñu marinade pare ma daal di cay paccal tuuti lingom mënul ñàkk sama digganteeg yéen ma daal di yëngal ba mu fatt taraj lu ñuy def mooy daal di koy xorom ginaar gi bala ñu koy mariner gis nga dama koy diw xorom pour bañ suñu ginaar lewet ma daal di jël nag sama espèce su marinade la daal di koy diw ginaar gi dama koy mariner ba mu fatt taraj gis nga ko diw ko kanam diw ko ginnaaw diw ci biir ba mu fatt taraj ba pare lu may def tout simplement rek bu ma ko mariner ba mu saf sàpp teg de côté ñëw jël sama vermicelle def ci tuuti huile d'olive daal di koy mélanger lu may def tout simplement rek mooy daal di koy ñëw tay gis nga ko noonu walla bu ma ko tayee daal di ñëw defar tuuti ndox def ci tuuti curcuma laal ci benn beeg suukar daal di ci def xorom voilà gis nga ko noonu voilà ma defee xorom lu may def tout simplement rek mooy daal di koy yëngal ba mu homogène bu ko defee ma bàyyi ba nga xamante ne vermicelle bi jug na comme nu ngeen koy gisee noonu ma wis ko benn wis bi kese laay wis vermicelle bi parce que vermicelle bi mooy vermicelle yu gaaw a ñor yi donc du coup nga su ma ko wisee benn wis ma ñëw yëkkati ko lu may def mooy xeppati ko comme que day dugg ci ginaar bi te day ñoraat ci biir donc jarul nga koy togg ba mu ñor xomm su xawee nooy rek gis nga ko nii da nga koy teggi ndànk bu ko defee ma daal di ñëw laal ci carotte ak haricot duma ci yem ma def si ay raisins secs duma ci yem de ma daal di ciy def tuuti poivron vert jaune rouge gis ngeen ko noonu damay defar sama vermicelle ba mu rafet nag voilà laal ci tuuti poobar ba pare nag du lewet voilà gis nga ko mu tibb ci marinade boobu laal ko ci tuuti daal di koy yëngal ba mu homogène lu may def tout simplement gis ngeen ko noonu mooy jël sama ginaar nga xam mariné naa ko bàyyi ko mu reposer marinade bi dugg ko ma jël vermicelle bi sol ko ci bu ma ko ci solee ba gis nga ay cure-dent laa ko téye ba pare takk ginaar bi dama ko njoñ ba mu dëgër voilà nga xamante ni farce bi du jaar fenn pour génn ma jël sama sauce damay ñëw togg ko sama soble laay njëkk a jël def ci cin bi duma ca yem ma def ci tuuti dëwlin man moom nii laay toggee sauce duma ko rosi bu ko defee nag damay daal di ñëw xorom gis nga ko noonu def ci tuuti poobar duma ca yem gis ngeen ko noonu bu ma defee poobar ba pare nag mënul ñàkk suñu ren herbe épice sauce moom nga xamante ni bi lépp luy sauce a ko tax a jóg ñeex la def bay bëgg a dee ñu daal di ko cay laal daal di yëngal waaw ci sa asi kañ moom suñu épice ren herbe épice jox ko couleur ñu bàyyi mu rissolé ñu ñëw baxal suñu ay haricots verts voilà buñ ko baxalee ba pare lu ñuy def tout simplement mooy ñëw xool suñu sauce sànni ca tuuti nokkos mënul ñàkk gis ngeen ko noonu maa ngi soog a def nokkos bi yëngal ba mu homogène voilà su ma defee nokkos bi ba pare daal di ciy def moutarde bi soo defee moutarde lu may def tout simplement rek mooy ñëw def vinaigre gis ngeen ko sauce moom compliqué wu la togg voilà ñu daal di yëngal xool fu suñu sauce toll ñu laal ci tuuti ndox sauce bi jug soble bi ñor dégg nga ma voilà ñu daal di koy bàyyi mu tëq-tëqi ñu ñëw vérifier suñu ay haricots mu ñor lu ñuy def mooy dañ koy daal di sauté gis nga ko noonu marinade bi desoon laa ci laal tuuti rek ba ñàkk tuuti huile d'olive sauté ko ba mu homogène ñu daal di leen koy dresser mënul ñàkk suñu digganteeg yéen jëlal wala ñu ubbil leen ko gis ngeen ko vermicelle bi ñor na xomm bi ma ko ciy dugal ñorul toon bu baax dafa gañjoon rek mais gis nga ko bu nekkee ci biir ginaar bi ba dugg fuur ba génn day daal di ñor xomm ñu daal di koy accompagner suñu ay salade yéen ma gën a xam suñu sauce defar suñuy haricot mënul ñàkk mangoogu lii lañ leen indiloon tey j'espère que lañ leen indil neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo pour ñu mën a am plus de visibilité seen ay adresse su ren herbe épice nag mi ngi noonu ñu leen di bindal ci kaw bu ko defee mën ngeen utiliser site web bi pour commander mën ngeen woote ci numéro yi pour jàllale seen commande merci à Ngati et à Mounas bisous et à la prochaine